jërë ngeen jëf ci réew yi Afrique de l'Ouest yi feebaru coronavirus bi gën a jàllaañoo suñum réew di Sénégal ci la bokk. L'Observateur moo ko bind ubbil yéenekaay bi kuréel gi gàllo wàllu wér-gu-yaram ci àdduna bi yépp di organisation mondiale de la santé ñoo ko xamle. journal bi nañu ci jamono ji ñu bari jàppee ne mbas mi ngi jeex ci réew mi ñeenti variant yu yees feeñaat ci variant yooye bokk ci variant delta bi ñu bari gis ne moo gën a wex mbir yi dafa suppiku wopp jàngi ci réew mi te dafa gën a yéeme ne fu ci mel ne ci l'hôpital Dalal Jàmm bu Guédiawaye lali réanimation desatu fa yépp la ñu occupé lu ëpp ñeen fukki malade sous oxygène la ñu nekk maanaam dañu leen di dolli ngelaw ngir ñu mën a noyyi. L'Observateur nañu te nag ñoo ngi rumandaat ñaar yoo xam ne benn ci jëmul kër benn moo di nit ñi dem ba yegg ci di jël ñetteelu dose ngir mën a aaru ci variant delta bi ñaareel bi di beneen xeetu variant bu ñuy dégmati bu tudd lambda Le Quotidien nañu mbas mi ak ni mu melaat ci réew mi moo tax syndicat yi fajkat yii di SAMES yëkkati seen kàddu di yëglu nee nañu fi ñu nar a jëm moo di am malade bu sonn te duñu gis lal bu ñu ko tëral. Réew mi Quotidien nañu waa SAMES yemuñu foofee nee nañu ndaje it di rassemblement yi il faut que dañu leen di dakkal moo xam ndajey diine la wala ndajey politique. Journal bi dolli ñu ci ne tabaski ren gi variant yu yes yi feeñ ci coronavirus bi moo nar a salfaañe feet gi sursoi nañu la ñu gis ca terminus Dakar dem dikk ba ca Liberté 5 bu ñu ci waxul lu mën a lawal woppi coronavirus ji la ne ñi nga xam ne dañoo bëgg a génn dëkk bi dem tabaski ji ci seeni njaboot di wuti billet Sénégal dem dikk rassemblement ak pëccëxoo gu rëy la ñuy dund ca terminus Dakar dem dikk ga ca Liberté 5 ña fa sursoi dajal ñu bari ci ñoom nee nañu waa Dakar dem dikk cuune gu ñu cuune moo jur li lépp njiital société Dakar dem dikk gi sax ba mu fa demee doon xooli la fa xew dañu ko doon yuuxoo sursoi bind ne ca terminus Dakar dem dikk ba fa la mer ak xol bu jeex yam journal Tribune nañu cey askan waa ngi sonn di bëgg a dee budul virus delta bi ak i dégam di dund gu miti baak ñàkk gu sëkkatal askan wi xarum tabaski tëj boppi borom kër yu bëri njëgu dund gi di gën di yokk di jëm kaw ki ñu ci yaakaar ngir mu saafara ko di Macky Sall talul dara ndax dox mu miti nit ñi di wëndeelu ndax ñàkk xam fu ñu jëm moo Macky Sall mu jëndub avion am ci 60 milliards di wër jaww ji di ko essayé fa mu teere ji di ca gànnaar maanaam Mauritanie yamu fa jële bokk ci accord de pêche ci diggante Sénégal ak Mauritanie journal L'As bind ne collectif des acteurs de la pêche au Sénégal di CAPS gi Alioune Thiam jiite rafetlu nañu ko bu baax a baax tàccu kook seen ñaari loxo ci nganu président Macky Sall gi ca Mauritanie journal L'As ne nañu acteur de la pêche yi tënku ci kuréel gii di CAPS nga xam ne daanaka ñoo ngi fépp ci aéroport bu Nouakchott la ñu demoon teeru ji Macky Sall ànd ak moom gunge ko ci biir dëkk bi moo tax ba ñu signé accord de pêche ci diggante Sénégal ak Mauritanie ñoom ñépp a ko rafetlu xibaar beneen bu nar a bari ñu koy rafetlu mooy xibaar bi ci xët mu njëkk Soleil national ci waxtaan woo xam ne yéenekaay bi séq na ko ak colonel Cheikhna Dieng directeur de l'action sociale des armées ci la xamle dogal bu kilifay l'armée bi jël jëm ci li ko tàmbalee benn fan ci weeru janvier 2022 bépp soldat boo xam ne ci toolu xare fa nga des dinañu la jox kër ca Comico ngir njaboot gi nga bàyyi ginnaaw looleet bépp soldat bu jëlee ay gaañu-gaañu ci ab liggéeyam bu wanee ay firnde yu wér ci ne ci liggéeyub l'armée la jëlee yooyu la gaañu-gaañu moom it dinañu ko jox pàkk maanaam terrain ca Comico ba tey